ak ñoo bon xoolal rek ay këyit ak yu bon yu nekk ci kër gi rek yaa waaye ndaw dibi ci sama biir kër gi ah déedéet kay ah waaw waaw ndax yax yaa ngi nii ak soble ah déedéet Papis Papis non sama yaay yàlla yaa lii dibi la ci sama biir kër gi dafa mbaye bon bokk bon yaay lii moo tax démb Ibu bañ tëddee muy xeeñ xunn ak yàpp kon ñoom ñoo teg lii yaay liggéey na fi mbay la yow yaay xam nga ñii dangaa war a wax ak ñoom xam ngeen damaa bëgg yàpp ba pare ñu dem làqatu di jënd na fi mbay dama seytaane yaay lii man du ma ko nangu li ñuy def si kër gi na fi mbay li muy def dama koy yëg li muy def xam nga ne kay bon na tax mu yanu koy mu lax di ci kër gi may ko ka sama kay di noppi tey yàpp laa lay toggal noppi xam nga ne bon rombut lii waaye na dox rek àddina ci kanama yaay te tey bu laal seen dépense de waa léegi jox yaay la laa lay jox man li ma yoroon jox naa la ko démb mooy li ma Abdou Sow joxoon kon nag mënumaa ñàkk bañ a laal dépense moom mënumaa ñàkk bañ a laal dépense am de waaw léegi laalal seen dépense taxawal nga togg yàpp man yàpp laa bëgg laalal seen dépense waaw su ma paree bu teew defaral toggal la yàpp ay boroset laa lay toggal daal lay dem voilà loolu te gis seytaane yi nag way léegi yi la xewal yàgg na koo def waaye dara ci biir lii rafet lii waaye lépp yow la non yow mii la nga la comprendre nañ lépp. yow xam naa ne ngay seetaanu télé bu dee ñëpp ñu nañuy seetaanu télé bu yeboo ñu kii dafay faire semblant. yow booy seetaan yow dong dangay waxtu rek. sama xol day jeex samay seetaan. waaye bu sa xol jeexul man nii la sama xol di jeex. waaye foo demal naaj bi tamit. bu Sénégal laa jógee pour demoon di jël di kaaw facture bi 80 000. lan mais mbaa yëg nga ni ñun ñoo taal lépp man sunu waa kër fan laa jëm ak ñoom. du ma bett xam nga du ma bett. waaye wàññil ma ñii waay xam nga du ma bett Papis du fay ventilo bi télé bi moom waxaale wu ma ko toute la journée ventilo day tàkk. damay wax yi sama yaay gis naa ko mu jëndal ko loolu noonu ñuy fubalee. PlayStation. voilà. très bien. benn agent bi loolu la ma wax mu ne ma soit bu ngeen amul fer ak ngeen clim ma ne ko kër ga amul clim ay ventilo la am taman sama guddi ba guddi lay tàkk. néeg ba toute la journée lay tàkk maa la wax ni toute la journée day tàkk. waaw Papis tamit nag fan laa jëm ak moom. sama yaay moo ko bàyyi ci lu ne. te fi mu ne boo waxee ay di buuru sarax. metti na torop. leneen ñëw na fi te fekkee woo ko. Ibu leneen la. am ndox mi ñëw na 40 000. non non. xoolal moom gisee dama la tiit ma xaw ma dañuy ubbi robinet bi di ko bàyyi noonu xaw ma qu'est-ce qui se passe. ba liggéey ëpp na 48 800. waaw léegi tamit nag Ibrahima tamit nañu waxante dëgg xam nga bëri na jigéen yoo xam ne xoolal ñu ngi jaay seen bopp seen bon en cause de genre famille mel nii genre sama yaay yi nga xam ne yàlla dénk na la jiitalul lu dul xaalis. kese léegi xoolal fi weer bi toll man fan lay fayee facture bii nii ak courant bi nga xam ne tey ñu ngi koy fay naa tey 80 000 presque 90 000 sama oto panne na. man fan laay lijjantee nii sans compter location bi jigéen ñaa ngi bon taxola majeure partie seen famille yi ñooy tax ñuy bon. wallaay Cekk Cam dama kaa woo ba sa Cekk Cam sama moom jigéen la mënul nekk Paris bëgg a yor famille am bëgg a yor boppam bëgg maa yoraale man ak sama famille manuma ko lu jot Cekk Cam taxaw ci manuma ko. manuma ko. waa léegi sa waajur États-Unis woo ko. kan Cheikh Sall. ah waaw. xalaatuma ko. man kii man kii yëpp yàlla. Papis Sène yow lan nga. léegi naa ci wax na fi ñu naan man may seeral courant bi may seeral ndox bi te xoolal ventilo bi bu tàkkee man Ibu ñëpp ñoo koy taal courant bi tamit sama pele bi dañ ciy seet dama Ibu dem
boole ma man génne ci boppam te man defuma dara. yow sax semaine passée la ma may 200 000 francs 200 000 ci laa fay courant bi ci laa joxe dépense semaine bi ñu génn yëpp avant koor xanaa man damaa def. waaye wuy ma xoolal États-Unis du moromu fii euro ak CFA bokkuñ woo ko loolu dara. bàyyil ma woo sama mag jaraafuloo te da ko jóg mbag gayndeel day gën. doo woote États-Unis te ngaa woote ah baax na ay ibu woo ko da lay jox. ay ibu wuy ma fi nga ko tepp la da lay jox. ba yow barki Rasuul la yow bu dee maa ngi maraa nit ibu yaa ngi may accompagner. non daa dof ci yow woo ko léegi mu génne. xam nga loo bëgg nga xam Nafi Mbaye bu courant bi nekkoon 200 000 da koy fay ndax moom pour loolu la loolu jarul jooy courant bi bu nekkoon 200 000 francs dina ko fay loolu daa jar ngay jooy. te waxuma loolu sax yaay dégg naa Ibou di ko digal muy woote ne na ñaan xaalis na ñaan. xoolal ku man di ñaan ci biir kër gi lay dellu kooku seen affaire la déggoo ma de bàyyi bu ñuy dikkee le complot ngay jooy ñàkk nga fay da. mais war naa jeexal may seeral courant bi comme seeral ma dara bi ñuy penee Ibou tamit day zéewaale Ibou dafa seytaane. nga baleen te toog seetaan leen ba ndogu jot nga ndogu ni pat. yaay waxuma loolu de dañu ma defaral borosette bi beral ma. mu génne. heure bii sax yeewoo bu ñu de. man sax dama warul benn foofu man tamit tamit. ma ngi sonné rek. allo. waaw Seex. waaw Nafi naka ma. naka États-Unis. waaw maa ngi fine maa ngi si jàmm ba. man de Cheikh dama am cas bu ma bett nii moo soxla 200 000 ma war a fay kër gi. lan 200 000 yow 200 000 yow fan yii rek laa la mujj envoyé 200 000 loo tax nga may laajaat yeneen 200 000. waaw xam naa ko mais jàpp ci rek man kay xam naa ni jox na ma keroog mais jàpp ci. boo Nafi waa baax na naa la yónnee 200 000 gis nga da nga leen laa bëgg nga xam ko feebar bi coronavirus bi bàyyi leen ko ndax ñun la gën a sonal fii. kenn ñëpp xam ne USA ñoo number 1 fi mu toll nii ci coronavirus bi kon nag loolu moom du débat. toi aussi date yi jox ma rek yow tamit mon bébé s'il te plaît danga may seetaan may dem di ko wuti ci feneen. waa léegi da nga may ma une semaine dégg nga pour ñu sensibiliser famille yi nga xam ne ñu ngi topp di sonal nit ñi foofu te fekk na feebar bi ñëpp la sonal quoi ok man nga ma may loolu waa baax na. waaw ma dégg la waa d'accord. ok baax na waaw ok nii ma waa Sénégal ñëpp ah. ok ciao bisous je t'aime. ba ne léegi nga jot teet. ay gis naa la gis naa la Ibou xanaa xamul nit ku dëkk bi la may bu yàggee ba soof. waaw mais bu la ko yéenee tamit am problème. yaa ngi nii ay jëtte mi ki piisu loolu yombul di. beneen brosse loolu baaxul boobu kay ndogu day jot ngeen bokkutoo yéen ñëpp ngeen. déedéet beral ma dañ may beral de man dañ may beral yaay. kii du beral waaw dañ may beral. waaw baax na dinaa la beral soo ndogoo ba pare nga ñëw naan ci wàllu lekk. ay seytaane toog fee di lii di seytaane. sooy yàlla ko ay lii lu boo xam ma Nafi Mbaye Ibrahima. ay yombul yow ak weeru koor gi man de tey bu dee am naa koor dèjà fen naa ne ko dañuy fay location. juumoo dañuy fay location dañuy fay ndox dañ ciy dund di ci noos ci suuf. yow. waaw léegi yow la moo la tere nga dem wuti ab gel boo xam ne tamit lu mu gàtt gàtt dina rejoindre Cheikh comme ni muy def ci biir kër waaw gi. maa ngi wut de mais man yàlla def ku ma am xale jigéen ñi danga la ñuy ñaan ñu baax. temps yi tamit am naa keneen ku muy bind Facebook. ah Serigne Kane daal la tudd mooy États-Unis la nekk. la nekk moom tamit. waa xamante wula Cheikh kii. waaye mais yu gars yi duñu xamante mën nañ dëkk jàkkaarloo appartement si di gisante mais dañuy jaayante pare. léegi yow lan nga gis. ay jël ko. ah. xoolal des fois sax bu la kee wooyee nga jox ma ko may communiquer ak moom par message duñ sib. yow de barki Rasuul laay gis nga Donald Trump buy attendre dans Sénégal yow yaa koy indi doomu réewam yi ñu bëgg a jàpp di lekk rek. wala maa ko res. baax na. macha allah am mag bu mel ni yow nga jongo moom. baax na maa ngi détaillé ah Diouf. waaw oui ma reema. oui ma kee déggoo ko. ah kee déggoo ko fenn. waaw dégg ma ko fenn. aywa Ibou jàppale ma ci leen bëgg naa jubóo moom de. bëgg nga nit.
ah waaye dëgg la ñeen dama leen di mbaran waaye man moom laa mën. joxul euro joxul CFA ñu koy neexal. waaye waaye xol bi moo ko moom. baax naa ko yow comme que loolu nga bëgg naa ko. waaw baax na indi li doom ñu dina mën a waxtaan. waaw muy dóorati rek man concentré wu naa. kii noonu sa ginnaaw. ay jaaxaan. muy dóorati rek. man sama yaay. moo nga ca biir. bala seet lay def tey. waaw. Jaraaf loo waxoo ma woon loolu danga ne ma bu ñu wooree premier jour koor gi xam nga problème bi du loolu Jaraaf loo man ak yow dañoo sekk business danga koy teg ci yoon waaw kay danga koy teg ci yoon li ma Diop Fall di boole ak yow boolewu ma ak yow pour lii lan la Jaraaf loo danga jàpp ni man dama la danga dul wàcc yow nga ñëw ndog. Paris nga nekk ma nekk Sénégal waaye xam nga ni dagg bi fekk la Paris Jaraaf yow tàng nga lii heure ndog ba jotee rek nga toog ci lal bi danga dul wàcc nga ñëw ndog nga toog foofu di xuloo rek. yow la moo Jaraaf loo may ma ba ma ndog ba pare jàkkaarloo ak yow maanaam la bëggoon neexee toog parce que li nga bëgg a wax ni mënul nekk. da nga dul wàcc nga toog foofu di xuloo rek. xam yow. dugg lu ci yoon nekk lan la bu ko neexee tëdd na la bu ko neex. laaj ma la yow. Nafi Mbaye pare nga. waaw. kayitu dibi gi ci kër gi lu ko fi indi. walla yaay lan moo fi indi dibi bi. yaa bu dee dañ laa wax ne yow amatoo doomu bàjjen nga war ma kaa def man Nafi Mbaye man daal man kër gi jaaxal na ma daal yaa man xaw ma lu ko fi indi ah vraiment. courant ma fay ndox ma fay te taxul ma am jàmm ci biir kër gi. gis nga. da loolu sax sori na it may ma ñëw yow yaay agence woo nañ ma yow ndekk 2 mois de location moom nga leen yoral fayoo ko. tamit teg xaalis bi sa loxo fan nga koy dugal. man maa lay wax fi xaalis bii dugg man. waaw baax na léegi su may fay man dinaa dem wala Ibou dem fay mais en tout cas kayitu dibi bi xaw ma lu mu fi dugal. ma ne am nga droit sax lekk sa dibi. waaw fi la Papis joxe ab dépense am benn jour ah bëgg ñoo yóbbu bango di def ay fataay lu leen neex. xoolal bu may wax na nga noppi de yow. am na droit lekk dibi. damaa bëgg yow nga tëj sa làmmiñ bi nga bëgg a zulu bu tooju bii. Ibou demal ci wàññi. yaa ngi may dégg comme kii bi limon vert bi ma naan ko ba pare soog a kii. yaa man xaaruma kenn de defaral ma man damay lekk xaaruma kenn. waaye taxawal defal ni ma xëy na. xaaruma kenn man defaral ma. Papis de barki Serigne Saliou Mbacké bu yaay. fu ko neex lay xel. yaay yéen ñëpp maa leen bokk jur. yow Nafi Mbaye lan la. Nafi ay xel. gisuma limon bi de. seet naa foofu gis xel fu la neex. man maa ko bi muy jógee Sénégal man maa ko indaale mi ngi ci kii bi ci pañe ndugg bi pañe bi ñuy faral di ndugg noonu foofu laa ko teg. d'accord. tànnal bu la neex. defaral ma yaay. tan day màgget ma tooñ la tan day màgget bu ma joxoon sama invitation bi dem naa bu yàgg bala sama yaay ñu sékk bu weer dee ma yónni la sa dépense. fu ma la dégg fu dul yomal xiyaam rek baax na. fu ma la dégg fu dul yomal xiyaam baax na. defaral ñu baax lekk. na tan day màgget moom danaa dem ca. Nafi lii xanaa yaa dañ pour ñun. waa. lii am. yaay yi nga ñu jël sama yàpp yaay. ay li ma wax moom. lii maa ko dencoon pour bu ma xiifee lekk ko. ay waay man may. Nafi yaay indi lii seen mbañ goli Fatima jooju borom ngaay bi amanda te yàlla. yaay waxal lii bu jox ma ko yaay waxal si kii bu jox ma lii man maa ko moom yaay. yow da nga seytaane yow yaa seytaane ci boppam yaay. waaw yaay na déedéet yaay kay yaay bu dee mara diggu nii dañu laa dégg wax ñu ko ñu xam bu dee dëgg ñu fi ñu ngi dem seet si ñu mbokk yow yaay war naa laa jox. indi li nga waxuma ko indi li. may ma sama jàmm
10 000 war na laa ko jox yaay ne la defal brochette pour ñun ñëpp ñu lekk yaay nga jël lii dem dencakaat pour kii yaay fan la tege yaay li ngay def lan moo ci rafet. Nafi Mbaye yéen ñëpp maa leen bokk jur Nafi Mbaye may ma jàmm. waaye yaay lii lan moo ci rafet man loolu lay laaj. moo ma neex ma dencal ko ba mu neex. yaay ne moom 3 kilos yàpp sax ba jënd nee na ñun ñëpp lekk lii àq la yaay lii àq la. yaay te xam nga ni doom dina amee nday àq waaye nday tam dina amee doom àq de. billaahi billaahi. yaay li ngay def nii àq la de. billaahi. may daw sama dépense bay bëgg a dee xamul nu may def ba am ka. dafa métti dafa métti. sama yaay baax na. day jox lii nii waxuma ko doo jox lii. doo ma bàyyi. doo ma bàyyi yow. lii dama lay jël moo ko man maa moom. loolu dara ay xamal fii la xam nga sa xol nii laay def. lekkal ba pare lekkal lépp. boo ko na Nafi Mbaye ak Ibrahima mii ay man